premier président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko lépp lu naqari yoonu murit wala tiijaan wala képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah ba ci ñi nga xam ne ca jàngu ba la du ñoom ndax xam nañ luy diine xam nañ nitu diine lañu am nañu yar am nañu teggin te loolu sëñ Mouhamadou Mountakha nangul na leen ko. sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu waaye ngeen baal ma nuyu kilifa yi fi toog te nga xam ne kàddu gi may jël te muy kàddu yónnent dama koy jël ci seen ndigal ndax ndigal rekk moo mën a tax ma toog ci seen kanam taxaw di jël kàddu ma di ko jaarale nag ci sama kilifa gi nga xam ni séq naa koog moom muy Alaaji Sëñ Tàkko mu Sëriñ Fàllu ñu mënoon a def tey jii discours bu baree bare ak conférence bu rëy ci digganteem ak Alaaji Sëriñ Tàkko mu Sëñ Gaawaan ak waajuram ca aj ga ca xaritoo ga ca Daaru Salaam ak ca lépp li nga xam ne bokk nañ ko sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ñaan kilifa yii fi nekk nga ñu jël suñu njéggal ak suñu tuub teg ko ci sa loxo nga fexe rikk Mbàkke ndax ñu baal ñu kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy jël kàddu gi nag ak taxawaay bi monsieur le premier ministre du Sénégal monsieur Ousmane Sonko moo ma ko yónni ma fu ma sawar nag fu ma sawar ndax Touba ci kanam dafa am ak moom relation boo xam ne moom dafa doon bind fi mu jëm ak li mu yéene Sénégal bi muy bind li mu yéene Sénégal mu ni moom modèle politique am mu ngi koy jëmee ci Seydina Muhammad moomu nga xam ne tey ñun ñii di ay murit mën nañ koo dàkkantale suñu waa sëriñ bu baax ba muy Xaadimu Rasuulillah waaye billaahi wallaahi mën naa waat ci yàlla ni lépp loo xam ne mu ngi attaqué yoonu murit wala mu ngi def dara mu naqari yoonu murit du ñoom. dëgg la ma ne premier président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko lépp lu naqari yoonu murit wala tiijaan wala képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah ba ci ñi nga xam ne ca jàngu ba la du ñoom ndax xam nañ luy diine xam nañ nitu diine lañu am nañu yar am nañu teggin te loolu sëñ Mouhamadou Mountakha nangul na leen ko ndax ba ñu nekkagul président nekkagul premier ministre maa daan dem keroog ba Ousmane Sonko ne du rekk ñuy joxe tàndarma ja maak Abib Si lañ ko jox maa daan dem maa xam la fa nekk politique nag mooy loo xam ne loo mën a xiisee nit mën nga ko koo xiisee waaye diine bokk ci loo mën a xiisee nit di nga ko jéem a rëyal pour que booy yaakaaree ne waaye damay wax fii léegi ne lenn loo xam ne dina dox diggante sëñ Mouhamadou Mountakha ak président Diomaye wala Ousmane Sonko loolu ku ko bëgg a yëkkati na ko teg ci suuf du am ndax defluwuñu nit ku nekk nag yaa moom sa bopp la ngay def sa responsabilité la waaye ñoom mën naa dindi fii seen tuuma mën naa dindi fii ni ñoom waxluwuñu defluwuñu lenn luy naqari Tuuba wala Tiwaawan wala lenn lu nekk ci diine ji te itam yéene ji nga xam ni président ba mu demee wax na koog waajuram muy sëñ Muntaxa wax ko ci Tuuba ñun loolu moo nu gën a ñor fexe ba ndox mi dañ ci Tuuba fexe ba ñu assainir Tuuba foo lal dëkk fexe ba Tuuba bu jaamu yàlla yi di demati Tuuba dootuñu am problème fexe ba nit ñi am koom fexe ba Tuuba koom mi dimbali ñu ku liggéey am ku ñàkk jariñu ndax loolu mooy suñu doctrine soxna sii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey di soxna Jaara daf ñu ko won man de ma sant ci yàlla sant ci sëñ Moustapha Bassirou ndax ba muy def soxna Jaara yi dama nekk ministre de la femme mu boole ma ci boole bu wér di ci wax ak man ma jël Aïda Ndiaye Badaloo def ko sama mag sama référence mu di ma won nu ma cay doxe ba benn bis yàlla ñëw ak ay kiraamaam daanaka muy baatin damaa ñëw ci sëñ Moustapha Bassirou ni ko dama lay yëgal ni la
maam jaara yi man dama leen di jox léegi weer wu nekk 5 tonnes ceeb waaye dinaa leen jox fond de leadership boo xam ne 10 millions lay doon dama cee bëgg a taxaw ma ñibbi sa Ndakaaru ca ëllëg sa xade fi daal di may woo président Wade ni ko dama bëgg Aïda Mbodj xam ne am na avion bu may yónni pour may ko ay yëf ya la mu doon mooy wane baatinu sëñ Moustapha Bassirou ndax juróomi téeméeri maam jaara boobu moo fa nekk xade fi yónnee ma juróomi téeméeri robb yónnee ma juróomi téeméeri proveeru jigéen